ñàkk ko moom moo li asibilaay dañoo wax ni ñàkk xam-xam mi ngi mel ni tëll goo xam ne da nga koo gas maam liñ naa ab yej boo xam ne da nga koo ubbi ca kaw ak ci suuf di jël ndox di ci sotti bëgg ko caa denc boo ca defee day sotti ko kon nit bu amul xam-xam lenn nga mënta def ci jëmmam xam-xam yëpp na nga ci yem nag rawatina nag bi nga xam ni boo nee bëreet ni nga ko waxee léegi ku la gis xam ni kii ku ñu yar la ci lislaam ndax lislaam kat mooy lépp képp koo xam ne amoo ko amoo dara ku ko ñàkk ñu amoo dara kon nañ góorgóorluwaat bu baax ci yar do xale yi ci lislaam yar ci lislaam nag njëlbéen gi mooy jàngal leen alxuraanul karim téereb sunu borom bi kon li am solo mooy ñu jiital yar waaye ñu jiital xam-xam mooy alxuraanul karim téereb sunu borom bi fexe ba xasida sëriñ bi li sëñ bi bind nga xam sëñ Tuubaa lu nekk dañ na ko ngir bëgg ñu denc ak réer ñu fexe ba li mu jàngale woon yar ci mag ñi jóge ci yar ci sunu maam yi ak sunu baay yi ba agsi ci noonu nu fexe ba loola moom nu bañ ko fàtte mukk ci àdduna nu dolli koo góorgóor lu baax ci yar gone yi yar leen te jàngal leen comme ni nga ko waxee rek fi mu moom daara ji li mu gën a taxaw mooy yooyu ma leen waxoon waaye li gën a taxaw nag mooy barab bii nu nekk soxla na ay tooguwaay ndax ku nekk xam na ni jàng tamit moderne nañ ko léegi ndax bu njëkk mbaar lañ daa defum sàkket ñëpp ñëw dugg di jàng ñu wut ab bant yatt ko ñu ciy bindal xale bi bu mokkalee ñu far ko bu soosaat daa loolu yëpp nag sunu borom ak liggéeyu mag ña taw fiixal nañu ba loolu yëpp jóge nañ ca ndax jataay bii nu nekk bëgg nañ mu mel noo xam ne xale yi jëmi boppam maanaam kenn sax bu ci yoroon aw ñaq wala jàngoro du laal morom ja incha allah taala moo tax bu ngeen gisee barab bi ni mu yaatoo ak ni ñu ko yaatalee da ngeen xam ne waajal looloo tax dañoo bëgg xale yi ku fi jàng ci ak dal jàng ci ak set ak sell képp ku sa doom di ñëw day war a set bu jógewaat ci daara ja daa war a set moo tax barab bii nu nekk bëgg nañ mu mel ni mu war a mel am ay toogu am ay basan am mboolem loo xamante ni barab war na ko aw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jox kàddu gi nag sëñ Cheikh Tedd Sey mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi nga xam ne ca tàmbali ba léegi lépp luñ ci def ci loxoom la jaar lépp lu ci taxawaay moom la sëñ Omar joxoon digal mu ànd ak taalibe yi ñu taxawee ko kon sëñ Cheikh Tedd bisimilah bu ko defee mu ñaanal mbooloo bisimilah rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin ginnaaw bon sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant maam Cheikh Issa Diène mi nga xamante ni bii mooy suñ bunt ci yoon wi di jaajëfal sëñ Alsey di jaajëfal nag suñu jàmbaar ja suñu waajur wa murid saadix ba sëñ Mor Talla Sey di ñaan yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem ndax moom day yaakaar naa ni lii rek la bëggan lii dong la bëggan comme ni ko sëñ Modou waxee loolu rek moo aman ndax bi ko sëñ Ali meññee da ko jëleen yóbbu ko daara ju ñuy wax Joor dëkku Baay Mor Sey yaakaar naa turandoom foofa la nekk fa la jànge alxuraan ba mokkal del siwaat fii ñun ñi nga xamante ni bii itam moonu meññ kenn ku nekk yar na la jàngal na la kon li nu war rek mooy la mu bëggan doon suñu bëgg-bëgg waaw kon yal nañu ko yàlla fayal te dolli nu ko ay njëggal moo mboolem jullit ñam fa nekkal ak taalibe yeeg donga yeeg jullit ñi ñëpp di sant itam jëwrin ji nga xamante ni bii mooy ki nga xam ni mooy suñu sowetaas noonu waa Kajoor muy Cheikh Abdou Salam Diène moom son liggéey nañ ko ba macha allah mi ngi noonu xam naa tamit ñi ngi yalwaan sax nag lépp bëgg nañ mu soppi ko waaye nag fi nañ tollagun mooy mbokki métallique yeeg ñëpp rek ku nu mën a jàppale ci bunt bu gën a dëppoo ak jamono ndax jamono yi buntu seng moo fi nekk te bëgg nañ mu soppiku buntu kër bi mi ngi ne moom it bëgg nañ mu soppiku daara ji comme ni ñu leen ko waxee woon rek yaatuwaayu daara ji dafa toll ci 100 mètres liggéey nañ fee ñeenti douche yi douche bu ci nekk am na cabinet bu ko defee ñetti cabinet moo fi nekk ak benn sangukaay ngir xëy na jigéen ñi dañuy war a bokk ak duñu war a bokk ak góor ñi moo tax góor ñi dañoo am côté bu ñu nekk jigéen ñi am côté douche bu ñu nekk noonu lañ ko liggéeyee ci barab bii nga xam ne tamit fi laa féete nii ci penku bi féete porte bu ndaw bi mooy fi nga xam ni foofu la Cheikh Abdou Salam am yéene ñu tabax fi jàkka ndax kon xam na ni nit ki bokk na ci buñ koy yar ñu boole ci tàggat ko ci wàllu lislaam mooy tàggat ko ci julli ndax julli mënut a ñàkk ndax xam ngeen boolam daara ju Cheikh Abdou Salam taxawal rek waxtu julli wu leen fa fekk la ñuy def dañ koy teg ci suuf ngir sàmmonteeg lislaam daal di wéel julli ga moo tax kon mbaar mi ak jàkka ji ñooy bokk côté bu ñu féete côté ba leen ne la ngeen féete ñuy joxañ ne la nag mooy jataay bi mooy batab bi nga xam ni yéen ji ñu am mooy fa lañ fa la bëgg a def ñetti néeg waaw mën na koo ëpp sax ndax la fa xaj juróomi néeg ba juróom benn néeg xañ na fa waaye nag ci tàmbali rek ñetti néeg suñ ko amee yu mat yoo xam bu ci nekk day nekk juróomi meetar bu ko defee su boobaa lu donga yi bareegun danañ fi xajandi ndax jataay bi kër gi moom yaatu na lool macha allah barabu jàngukaay xañ na fi jàkka xañ na fi
ay néeg yu doy sëkk xaj na fi fu cour boo xam ne dana yaatu tamit def ko sardé nga xam ne xale yi buñ génnee fi la ñuy tàggat seen bopp yaru tuuti xaj na fi moom daal na ñëpp ñaan suñu borom defal nu suñu yéene jooju mat waaye ñi ngi soññi ñëpp képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci métallique tamit buntu kër bi ñi ngi ci doon jokkoo ak lenn ci bokki taalibe yi mi ngi noonu kenn defarugu ko buntu bu ndaw bee tamit nga xam mooy buntu bi nga xam ne xale yi mën nañ fay génne bu dara xewoon ndax côté bee ku nekk xam na ne tëli la te tëli bi oto yi dafay jaar daa bari suñu yéene mooy fexe ba xale yi moom bu ñu jàngatee bu ñuy génn di ñibbi duñ jaar ci buntu bi oto yi di jaare dañoo programme yi sëñ bi bëgg ñuy jaar ci buntu bi féetee ginnaaw bi boo ko defee porte bu ndaw bi moom it kenn tëjagu ko loolu yëpp am nañu yéene daal mu tëju incha allahu taala kon daal moo ngi tàllalaat loxo ak a yalwaan lu ci waay ab jullit man ndax li ko maam moo ubbee woon léegi rek daara ji moom amulub tarixa képp ku lislaam ñor képp ku lu baax ñor képp ku njullit ñor képp ku yàlla ñor boo ñëwee dugg ni da ngaa bëgg a jàng des na la bàyyi nga jàng ni ko Cheikh Abdou Salam Dieng di defee képp koo xam ne tamit ñëw nga fi indi fi sa doom bëgg mu jàng ñi ngi lay tàllal loxo bu ñëwee bu soobee yàlla fi ñuy teg ñëpp des na ko fa teg conditions yi ñuy teg suñu doom ñun jural suñu bopp des na ko ci teg ba li war a am ci moom li yàlla tuddi ci jëmmam jëm am ko ci kon képp ku ci mën a dugal sa loxo tamit noo ngi ñaan nga dugal ci sa loxo te xam ne lu ci waay def bu ëllëgee bu la tëralee ci sa biir bàmmeel bu soobee yàlla incha allah taala fa la jëf jooja di fekk ndax mortal jom mi def lii de ba ilaa yawmi diini ilaa yawmil abad aw turam dootu fay ci daara ji te kenn mënu ko cee fayit nag Cheikh Abdou Salam Dieng mi nga xam ni ci xarañ jëf ak taxawaayam bëgg lislaam ci la ànde war a suñu way jur wa seen tur dootu ci fay sëñ Talla Sène mi nga xam ne moom fàkk kër gi yar nu yor nu jàngal nu ci lislaam jàngal nu amul lu mu yite woon def ko lu lislaam moom tamit aw turam dootu ci fay te fañ nekk ñoom ñu ma tudd muy Cheikh Mortal si fa mu nekk ca barsàq mi ngi yëg ni tey ji ñu ngi koy taxawal lislaam te loolu rek moo doonu bëggam te it ma ngi koy fekk fa mu nekk kon daal noo ngi yalwaan taalibe yëpp ak jullit yëpp lu ci waay man nga def ko ci xam ne daal daara jaa ngi nii niñ ko waxee léegi liggéey bi des na lu bare waaye nag téréwul nag ñoo ngi wéy di tàll loxo ñëpp jàmbaar ji ko tàmbale woon nag la mu nekkoon moom ma nga ca mooy fexe ba dab bànneexu ak bëggu sëñ Talla te it moom dëpp ci xanaa moom it ku gis image bi tey ñaanal jullit bu doon gor ab taalibe bu bëgg sëñ Tuubaa bëggu sëriñam yaakaaru sëriñam wóolu ko nga ñaanal ko muy Mor Talla Diop doomu Cheikh Diop ca Toubé taxawaay bi mu taxaw ci lislaam fii sëgal ko kër sëñ Talla dootu fay mukk ku mu neex ak ku mu naqari kon na ko ñëpp ñaanal yàlla sunu borom bi tudd gii ñu koy tudd sax gënalu ko ngir nga xam ne lu baax dong ko ñor sëñ Talla dong ko ñor tudd gii ñu koy tudd sax ñoru ko li ko ñor rek mooy maanaam jëmmi sëñ Talla la mu bëggoon mu am boo ko waxee mun la li ma bëgg daal mooy sëñ Talla li nga xam ne bàyyi woon na ko fi mu dig bëggam dig mébétam nan ci def lu nan ba keroog na koy fekk ci loolu la def yitteem ba tax tey jii am lépp am kon na ko ñëpp ñaanal xéewalam yokko ndax leer na ma ni xéewalam ak taraangaam bu yokkoo lii nuy jàmba nit ñi sax du leen ci fekk bala nu caa yegg mu def kon nag noo ngi tàll loxo ñëpp waaye nag comme lu baax la ni ma ko waxoon léegi ci biir lu baax la jërul xatal kon taalibe yi ndax lu baax it mooy boo ëllëgee bu ñuy yàlla dafay taalibe di ko fay ñi ko doon taxaw bëgg nañ jullit yëpp am ci moo tax ñu koy yaatal moo tax ñu koy yàkkale waaye li miir a kër gi ba mu daj ba def ko ñaari buntu tabax fi bâtiment bu toll nii tabax fi ay wanag ku nekk xam na ni bu teggiwul tànkam li mu bëgg ci daal dina ko ci am te mi ngi ci yoon woowu waaye nag lu baax la te toll na ci yaatal nag jëratu nëbb jëratu nóox ndax buñ ko nëbbee ba ëllëg nu jàkkaarloog sunu borom wala ñu jàkkaarloog jullit yi ñu ne lii ba ngeen koy def lu ñu ko nëbboon ay daan daan na ca fekk ndax sëñ Sambay nee na ànd ak nit ngeen bokk toog di waxtaan bàyyi gi julli jot nga rëcc ko dem jàpp julli bu yemal xayamatu akbar yàlla kooka dana la poñe fa kanam sunu borom ni lu tax ba nga julli néew ma dañuy julli ji loola moo waral ñuy def vidéo yi moo waral ñuy soññi ndax kër gi kër gu mag la kër sëñ Ali kër gu mag la kër gu yaatu la bu ñu fi taxawalee lu toll nii ba agsi fii jot na ñuy yaatal ko bu jullit yëpp ku ci bëgg def sax ñàkk nga def ko ci waaye niñ ko waxee moom ñi ko doon taxaw moom lañ nekkoon moom ñi ngi ci moom te duñ ci dëpp incha allah taala li fiig liñ ko bëggee amoon ko de bu soobee yàlla jërë ngeen jëf waaw sëñ bi jërëjëf kàddu yi leer na rafet na yal na yàlla gërëm lépp te fay leen waaw xanaa di jaajëfalaat rek sama xol dafa xawoon a tooy ngir ki nga xamante ni bii moo sabablu lii ànd ak mbokkam ma sëriñ Mor Talla Sy muy Cheikh Abdou Salam Dieng day jëmm joo xamante ni bii maanaam ñun mënatuñ koo fay xanaa di ko ñaanal ci kattanu yàlla ak yonente bi jëmmi sëriñ Touba ak Cheikh Issa waajuram wa suñ borom defal ko tawféex ba lim yéene lépp ci jullit ñi suñ borom defal ko ndax moom day bu dul woon ak moom suñu adduna bii dana lëndëm këriis dana lëndëm kër lépp leer na te jëmmam jaa tax di ñaanal maanaam ñi nga xamante ni bi ñoom laa ànd leen liggéey bi muy maçon yi Sidi Bara Sall moom mi nga xamante ni bi daara ju jëkk ja nga xamante ni bi moom lañ doon liggéey moo ko liggéeyeen tey jii moo ñëwaatam nekkat ci liggéey boobu lépp mu yembe nii mu yembe di ñaanal nag murid saadix Mor Talla Diop
moom mi nga xamante ne tànn na bëggug Serigne Talla ñun ñëpp ñu xam ne lii la bëggoon waroon ko koo defal moom yàlla defal ko tawfeex ba mu def ko loola noo ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla tawfeexul illaahi suñu borom yokk ay xiwalam ba mu sawanta baawaan di gërëm képp koo xamante ni bii itam maanaam def nga ci saw ñaq ndax keroog bi ñuy tegee fii xeer yi Cheikh Abdou Dieng mii ma lay wax moo jëkk a jël tonne ciment def ci ak ñeneen seen ku ne kenn ku nekk la nga ci def rek defal nañ la ko ci di talalaat loxo ñëpp nag di ñaan daal lépp lu ñu ci yéene ci daara ji yàlla defal na ko ci barkeb sëñ Baara Dieng barkeb sëñ Ali barkeb sëñ Talla di nuyu di sant nag kilifa gi nga xamante ni bii moo fi nekkal Serigne Talla di Serigne Omar nanu ko ñëpp ñaanalal mu gudd fan te wér nanu ko ñëpp ñaanal mu gudd fan te wér ak jëwrinam Cheikh Ibrahima Sey ndax liggéey bii moom lañ ko tegan ci loxoom yëkkatiwaat ko teg ko ci saa loxo ma àndan ko ak bokki taalibe yi ndax dëkk bii day buñ ma saa xëy ñëpp kenn du des mbay doon dañoo ak laay sey ñoom ak ñëpp kenn du des dañ fi yendu nekk fi lu waay mën a yëkkati ba liggéey bi toll fii mu toll kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baloo ak ñëpp te baal ñëpp ak di ñaan yàlla nu teewe ko ay déwén waaw di sant ñëpp ba tey rek waaye di gërëm ñi tax ñu jot image bi nii muy waa Nguéngui TV nga xam ne ñoom it wax dëgg yàlla seenu liggéey ci tund Kajoor ci réew mi ñëpp a ngi koy rafetlu di ci soññ suñu bopp nag ci liggéey bi ci ñu yokk leen ñaan ñi nga xam ne ñaan lañ féete woo waaye ñi nga xam ne tamit toll nañ ci jamono abonné YouTube ak tasaare ay xibaar ak ay xew yëpp ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen gën a jokkoo ak ñoom incha allah taala ndax ñoom it ci dëkk bi la ñu dëkk ci daara ji la ñu jànge waaye l'islam doo nga leen ñor lu baax doo nga leen ñor tasaare liggéeyu mag ñi doo nga leen a ñor ndax seen yitte mooy fépp fu Kajoor gii fu fi mag defoon dara muy lu baax ñu feeñal ko ba ñëpp yëg ko commune bii ñu nekk muy Ngënju 107 village yi fépp fu fi jafe-jafe nekk ñu feeñal ko ba adduna bi xam ne fii jafe-jafe ngi fi kenn ku ne loo ca mën nga def ko ca ndax loolu mooy seen yitte contrôle kenn anduñu kenn ki ñu àndal mooy ki nga xam ne day jëmale réew mi kanam ak ki nga xam ne daa jëmale Nguéngui gi kanam jëmale commune bi kanam loolu mooy suñu yitte ñoom it na leen ñëpp ñaanal ay ndaw lañ ci njiital Maam Mody Sey mi ak Babacar Sall ñoom ñi taxaw liggéey bi yëpp ñoom it yàlla dëgëral leen dimbali leen ba nii ñuy def di tasaare l'islam di tasaare lu baax di feeñal foo xam ne dara nekk na fa te lu baax yàlla dëbb leen kattan ba nekk ay télévision ak ay sites yu bare site bi daal ñoo ngi ci soññi ñëpp na ci ñëpp jàpp na ci ñëpp def seen yitte rawatina nag ñi nga xam ne l'islam ñor na leen waaye rawatina ñi nga xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa lañ bokk njabootu l'islam ndax ñoom loolu rek mooy seen yitte tasaare liggéeyu mag ñi feeñal ko wax dëgg yàlla kon yàlla na yàlla gën leen a barkeel. Maam Mody jërëjëf yow sant la daa war mboolem ku dëkk ci dëkk bi ndax sa liggéey doomu aadama yëpp gis nañ ko te liggéey bi dara ñorul la ci dul l'islam ji ngay toppatoo ak dëkk bi ngay avancé mu gën a jëm sa kanam te lépp bëgg lu baax rek la ko yóbbee say noo ngi ñaan saa borom yàggal la fi lool te ànd ak wér noo ngi ñaan saa borom yàggal la fi lool te ànd ak wér yal na yàlla dolli jàmm dëkk bi nag courant amagu fi te daara ji bëgg nañ mu taxaw table salaire nañ ñu ko fi indil balaa courant bee ñëw ndax bëgg nañu ay ventilateur yoo xay bu xale yi jàng dañ koy taal si daara ji lépp Sëñ Tuubaa rek ko waral bëgg gone xam dara am jàmm nanga nu si dimbali li laay war a sooli fépp ku dégg audio bii na nga xam ni bëgg lu baax doo nga nu ko yóbbi waaye du leneen bëgg ñëpp am jàmm bëgg gone am xam-xam mag ñi nga xamante ni ñoo ko fi defee nitam saa borom dooli leen leer yóbbu leen sa àjjana ya gën a kawe ñun de am nañ ci mbégte bu baax a baax ndax mbégte bi mooy Cheikh Abdou Salam Dieng mi nga xamante ni moo nu booleeg waa dëkk bi ndax kat ba ma ko jëkki tracé daara ju jëkk ja sëñ Abdou Salam si jëmmi boppam moo ma jox liggéey ba jox ma juróom-ñaari junni muy daara ju jëkk ja nga xamante ni 4 mètres la woon sur 10 mètres moom 8 mètres mooy daara ju jëkk ja ginnaaw ban sa jógee itam daara ji biñ ko taxawalee biñ ko ne ku koy liggéey biñ ñëwee siree koy liggéey dañu moom de xam na saa ab liggéey te mu wër mën a xam naa ab liggéeyam ndax architecte la boo nga xamante nii ku jaar si moom ñaari fan képp boo ko jaaree si moom di nga ci am xam-xam te liggéey bii nu ko liggéeyal moom la bëgg ndax xam naa ab liggéeyam loolu moo ma dugal ci mbir mi ba ma liggéeyal ko lu mel nii